xam naa kon bala ñoo tàggatoo rek ñu indi genn xasida tàgg goo xam ne ñoo ko defoon ci moom Serigne Souhaïbou defoon ko ci baxru basit wax ci ne xol baa ngi buurati naa yow tee nga jóg tawayal Serigne Souhaïbou xasida tagg yow xereñal xol baa ngi buurati naa yow tee nga jóg tawayal Serigne Souhaïbou xasida tagg yow xereñal ma dëgg mu jaaxle ngirug lompañ akuk tëleman ci way ku màgge ne kii aw way wu mel na mu mel mu dellu baamu ne yow mii koy xanaa xamuloo murit bu pas-pas ba dër buy door sëriñ bi matal fa xumtu aaxida xertaasi kada qalami li madaxi cheikhi Souhaïbin mbër mi ñépp faral ayaa xabibi abi madiyaana yaay ki ma saf sa tur wi dégg ko rek day sedd lool sama xol yaa sell xay yiw te laabub xol rafet li jikko ruusloo nga ab taw ci ak tab yaay ku jar di wayal sax dàkk mbàkki ci doon jaamu ka bind aras azza wa jalla te doon xaadim ci sëñ bi la fal bam la joxee warga ànd ak fas nga wuutu ko yow ci alxuraan mi di ab soppem lu sikk amul ak am taraanga ju mboolem bët yi maase tege keroog nga noppi ci lul xamloo ko xam ne xasal am pas-pasub na njabootu sëñ bi ñépp ne ar ne nër ànd ak ne jar rit mbàkke yaa di kumal ku aw fi yow bu fa génnee mat sa kub xalifa day xam te day jëfe lu mu xam jomba def lu warul moo tax njabootu Sëriñ Tuubaa gi seeni njaboot yaa leen xamal ba ñu di kaang fóore kenn desul sa sas wu booyul ëbboo yaa bay sa sas ba mu mat te bay ñaras wa ba jëwriñ xëy gërëm la damul siggil te téenal damul sam kem Souhaïbou amul yow cuune woo doo ca mo sam xel na dal nelawal ñi bokk ak yow Serigne Touba ñi bokk ak yow Serigne Touba di ñëpp la yëg daanañ ziyaar si la wala daanañ ziyaar la te wax ji kenn sañul négarul yaay wéeruwaayu masaakiin yéeg ñi di foqara baraana kuy sant tey aajoom ja yàgg ko fajal yaa bari yërmande yaa cheikh yi te yaay ko lewet te yaay sunni yu di suufi mat nga far ba matal yaa teg sa tànk ci kaw al istiqaama te yaa sàmmoonte dëgg ci mboolem sa yëngoog ci sa dal sa jëf ci diine ji ak furqaan ji ak ci njabootuk sëñ bi daa fis te dootul nëbbu yaa ko saxal yaa bëgg sëñ bi te fonkit ak njabootam ak i xasaayidam di ko jàng ak jàngloo ko yaxal ku lay añaanee ka bañ tuub naa ci tudd gi sax daanara alku te buy dee dal di seeru mbugal te wuute naag man ne man yow rekk laa di xalam te maaye it te ku am xel def ne man bu bonul naw naa la sopp la def naa la xarit nga di saa seddu xol ak sama mbégtem bët te dal sama xel yow laa faral yaa di mbër yaa daane ñépp tëral te jéggi leen jàll kuy léwtooti xel ma ñorul may sab géwél nga di saa géer waaye ngeen gi sa may ci man na doon say gërëm moom rekk moo ma soxal mboolem samay yëngu nay doone lu làq sa mbég saa tànk bii téye ko bu mu aw mukk yoon wu jubul saa yéene daa rëy ci yow moo tax ba lépp du feeñ ci way wi naa xat mu fii tey ñaan nga may nu nibbal di ñaan ci yàlla na sëñ Cheikh yàgg lool ci kanam njaboot gi taw yaramam wér naal yi mu wéyal te Cheikhu Abdoul Ahad ak Fadiloo ki samat sax dàkk it ci ginnaawam nun nu leen di jëfal salaatu dil arshi nay ñeel Moustapha ci lu sax wal alima sahbihi ak xaadimam bi mu fal kon loolu xasit la goo xam ne dañ koo defoon ci moom ci def na 2011 la woon yaakaar naa ci lañ ko defoon ci moom ñaan suñu borom dolli ko ay leer barke Cheikh Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
وسيلتي